Alhamdulillah rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim kon auditeur djegun info ma ngi len di nuyu di yeen ziar man la sayda awadjata alhamdulillah kina bima sante yalla julli ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ngi nuyu auditeur yeb di len ziaré waya di len gërëm ci déglu bi ngeen di déglu djegun info ci bëss bi tay mu nekk bëss bu mag ci conférence fi université bu khairiyatu bu dakar kon alhamdulillah rabbil alamin def nañu premier thème bi mu nekk thème bi nga xamné dañ ko doon def ci yar ñu jël ci ñetti point nga xamné mom lañuy waxtané moy bu ñëk digënté jambi ak boromam bu ci top digënté wajur ak domam waye nan lañuy tanné ba am ki nga xamné moy dom ju baax ci nga xamné mom lañuy l'islam mom lañu l'islam yarlo kon alhamdulillah rabbil alamin ma teunk rek li nga xamne mom la fi jotta wax moy li nga xamne nañu jaamu yalla bañ ko bokalé ci lenn ndax yalla bu mu ñu bindé daf ñu diggal pour ñu jaamu ko num ñu ko waxé ci alquran ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni kon jaamu gogu moñu war doomu adama bu nek kon muy julit bi muy yéfer bi yépp jaamu yalla dal moñu war ñu bañ ko bokalé kon bokalé bi nek na togn go xamne togn gu reey la digënté jaam ji ak borom motax lool moy ak bi nga xamne jaamu yalla bu nek dang ko wara taxaw sa digeenti ak sa borom joxe ci ak bu mat moytu li nga xamne moy bokalé ndax bokalé nek na lu sew ko lu sew lo li nga xamne ñu ko sété ci lolu ñu bay ci sunu xel moytu ko lolu moy li nga xamne moñu war doomu adama bu nek nga war sa bop wara yar sa bop ci lolu ndax bo gëmé yalla jaamu ko mom kenn mo lay dimbalé be yenen bokalé ba yenen ñaawté fi do ko def ci kaw suuf ndax di nga moytu ragal yalla bi nga xamné mo nek ci sa xel mo lay guidé be do def yennay ma ñew jël ñaari wajur yalla jël ñaari wajur taf ko ci mom ndax ginaaw bu mu bindé doomu adama digël ko mu jaamu ko bu ci joggé mo wara rafétal jëm ci ñaari wajurum kon ñaari wajur yoyu doom bu nek dal da nga wara taxaw sa digënté ak sa wajur waye nga and ak mom ci li nga xamné mo neex yalla kon sa wajur bobu bu la naré xëc di la yobbu ci li nga xamné neexut yalla waraw ko ci top waye boko ci topul tamit li nga wara def moy na nga wax ak mom wax ju rafét li nga xamne mom ci bopam day xamne ki kat fi ma koy wo mun ma fa wuyu waye merulo ma ben yoon deful li nga xamne daf may metti kon li nga war li la war moy na nga denk ak ñom nek ak ñom ci aduna ci lu bax ndax yalla ci bopam mo la ko digel lima wax ci walu yoy dama ne yalla dafa wax lol be pare mu jël fofu jigen te ko place bi nga xamne mo gëna mag lutax jigen mo ëmb doom juroom ñenti weer mu wosin ko tok nampalat ko ñaari at yu mat mu nek metit ci kaw metit jigen muñ metit bobu jur dom ñu bari gën ñaka ci sen bakkan ndax am dom ñu bari yalla def ñoo ñu juddo sen dom wër ñom ñu am wër gu yaram ñu taxaw muñaat ci lolu topato xalé bi xalé maga motax yalla ne yow dom bo magé nak ma gëreum waye na nga rafétal jëmele ci say ñaari wajur ma teunkale fi nga xamne mom fa la tejé moy dom joji nga xamne mom lañu l'islam digël pour ñu yar ko amna yoon bi nga xamne fa lañu l'islam jaarale bo fa jaaré rek yar bi day daldi yomb ci sa loxo ma jël yi nga xamne mom lañu yonent bi denk muy rasul sallallahu alayhi wa sallam ci tan bi nga xamne da nga wara tan kay wara nek sa baye dom waye yow ku goor ku jigeen ku jigi wor ki tam nga tan jigeen bi nga xamne mo wara nek say yaay dom man l'islam daf ñu tanulo ñaar ci goor jiko ak diine kon boy tan goor bi nga xamne mom nga bëgg am dom bi nga xamne dina am yar bu baax diine ngay xol ci mom ak jiko ñaari buñu rafété rek nga tan ko mu doon sa gorom ba nga tan ko mu doon sa borom kër mané jigen bokoy tan ci ñent nga koy tan ñent yoy bo ci tan jigen rek baxna way amna bigen bigen moy ki nga xamné moy borom diine koku boko takké dina taxaw taxaw ñett jigen yépp jigen bop dina ko fess nda xamna li ko wat digëntem ak borom xam ni ko wat digëntem ak dekkandorum way xam lal mo koy xaar ci njabotom yar bi nga xamne war na ko yar ma tej fi nga xamne dama ne l'islam dafa ne jirim nekut ci ki nga xamne dafa ñak ay wajurum waye jirim moy ki nga xamne dafa ñak xam xam ñak li nga xamne moy yar kon ñaari boko ñaké rek moy li nga xamne yow jirim nga
mané jigéen doom yu bari nek nañu jirim té féké sen wajur yaangi dund ndax jigéen yi talatuñu sen kër yi goor yi talatuñu sen doom yi ba tax na mbindaade ñoy yar ak télé ak internet yi ñoo nek di yar légui xalé yu bari ndax jigéen génné na fi nga xamné fa la ko yalla denkon muy kër nga tok ci bir kër gi yar njabot goor defatu li waram digëntém ak njabotom ba taxna légui doom julit yu bari ay jirim nañu té sen wajur yi ñu ngi dundu kon fi moy waxtaan bi nga xamné def na ko fi mu teñko ko rek may wal ku den wax ak yeen moy Sayda Awadiat ak jëgurnu info salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh merci vraiment content nañu bu baax baax wala comme ma fay vous avez vu c'est Sayda Awadiat mo doon wax nonu vraiment c'est elle a développé un thème extraordinaire par rapport à la conférence et d'un moment à l'autre comme vous le voyez les gens ont commencé à reprendre leur place on va essayer de reprendre de revenir un peu plus tard et comme je l'ai dit tout est prêt ici pour une bonne conférence merci beaucoup.